أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom mi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexul Xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barki borom Tuubaa gannaaw lool bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale sëriñ bi ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim ibnu Sëriñ Mustafaa Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barki borom Tuubaa di leen jéglu baax mbokk yi ci géej a indi yóbbal gi jàmm rek la woon leen ndokkeel bu baax it ci Xelcom gi ñu jóge muy liggéey Sëriñ Saaliw boobu ñaan rek képp koo xamante demoon nga lang fa sàkku lépp ci ngërëm yàlla na ko yàlla nangu waaye itam ki amoon yéene dem te demut it yàlla suñu borom fay ko yiw dellu di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saliou Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér ak kàttan di ñaanal itam sama wasila Cheikh Moustapha Mbàkke moom sëriñ Saliou Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem seeni rakk yëpp ci barke alxuraan mbokk yi kon ñu ci téere bii di waxtaani borom Tuubaa ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanu 200 ak fanweer ak juróom-ñett bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa sol alxuraan ku ñuy wax Mudu Faal radiyallahu taala anhu ci ñetti fan sëriñ Alxaaji ndénkaan li wér na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa kiimaanu sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa sol alxuraan ku ñuy wax Muudu Faal radiyallahu taala anhu ci ñetti fan sëriñ Alxaaji ndénkaan li wér na bokk yi foofu la ndénkaan li yem sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na am na nettali bu leeral loolu am na nettali boo xam ne moo gën a leeral loolu melaw sol gi ni ko sëriñ bi sole alxuraan moom Muudu Faal moom loolu ñëw na incha allahu taala dana ñëw ci xaaji téere bi wallahu alam maanaam bokk yi dafa am benn naar boo xam ne dafa mës a dikkal sëriñ bi ne ko man day dama bokk ci askan woo xam ne dañoo man alxuraan lool te man sama xel dafa naqari ma bëggoon nag nga ñaanal ma man alxuraan lool li ci kéemaan nag moo di sëriñ bi daf ko sol alxuraan waaye solin wu yéeme te lool incha allahu rabbi dana dikk ci téere bi am na ci ndénkaan boo xam ne loolu lay leeral ni ko sëriñ bi sole alxuraan defal ko mu mokkal ko waaye itam di ko tajwid loo xam ne jàng ko sëriñ bi moo ko sol alxuraan muy kéemaan gu rëy rëy waaye bokk yi loolu nag ñu xam ne sëriñ Tuubaa alalam mooy alxuraan yàlla daf ko donnloo alxuraan moom loo ko ba noppi may ko muy alalam muy téeréem moom sëñ Tuubaa bam ne mallakanil qur'aana tamlikan yadum yàlla moom la ne ko alxuraan moom gu sax ba tey muy alaram jum daan denc di ci liggéeyal boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kanzul kitaabu wal xadis wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu sahab nee na moom ndàmmam yi muy denc moo di alxuraan ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i teggin wax na ne bi xidmatil kitaabi wal xadisi yasbutu la bi zahabil mawrus ci liggéeyal alxuraan
ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu lay sax moom Cheikhul Khadim. kon alxuraan day alalam yàlla may ko ko dondloo ko ko moom loo ko ko moo tax mu ci daan def lu ne daan ko sol ay nit waaye itam daan ci feeñal kiimaan yu bari nag nañ góorgóorlu baax ci alxuraan tey digle na ci téere yu baree bari am mbindam depuis ci téere bi di Masaalikul Jinaan nee na képp koo xamante ne xëy na war na jàng ñetti isib bul xëy mukk te jàngoo ñetti isibi alxuraan lu mu gàtt gàtt rek na nga jàng ñetti isibi alxuraan lu mu gàtt gàtt na nga ko jàng. nee na itam képp ko aju ci man kullu muridin bi yelusu fal yu dim tilaawatin li xayri sikri xadru sim képp ko aju ci moom da ngay jàng alxuraanul karim kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. am na yeneen